ñu ngi leen di màggal bu wér comme ni ko Baye Alsaan waxee rek jaam bi moom li mu war a lijjanti mooy kan mooy boroomam ndax nit koo wax ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un si yàlla la ñu bàyyee ko ak saa si yàlla la ñu dellu waaye damay faral di wax ne yàlla ba mu waxee loolu kat lépp lu mu wax rek am na lu tax mu waxee ko waaye nit ki ak ana naka lay delloo ci yàlla gaañu bari lañ foog dellu ci yàlla ak dellu ci yàlla bokkuñ foog nañ ne buñ ne si yàlla lañ jógee yàlla ñu dellu rek maanaam dund ak dee la wala boo dee génn àdduna ñu gas suuf ba mu xóot ñu dugal ci waaye déedéet dellu ci yàlla mooy lan comme Baye Alsaan li muy wax boo demee ci alxuraan mu ngi naan la irji' ilaa rabbika raadiyatan mardiyya fadxulil janna fadxulil ibaadi wadxulil jannat mu ne dëppal nga dellu ci borom bi waaye naka la ñuy dëppee dellu ndax dañuy jàng alxuraan rek dëpp dellu ci yàlla wala ndax dañuy jàng ay hadis rek dëpp dellu ci yàlla wala naka dañuy jàng ay taarix rek dëpp dellu ci yàlla déedéet dëpp dellu ci yàlla dafa am nuñ koy defee ndax yàlla kat ak saa dafa joxoñ yaa Daawuda innaa ja'alnaa xaalifatan fil ardi dafa joxoñ nit ne ko yaay sama kutal ci kaw suuf kon yàlla kat tànnal nañu ay jaaruwaay moo tax boo demee ci alquran Baye Alsaan koy wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaaha wattaqu ilal wasila wa jaahidu fi sabilillah mu ne dem leen ngeen wuti wasila bi leen yeggali ci yàlla ngeen mën a jaañ sama tool man yàlla képp ku amul wasila rek ba ñu yóbbale ci yàlla delloogoo waaye nañ xàmmee jaam ñi sëriñ bi ñuy àndat kan la sëriñ Tuubaa daf na ñaari sëriñ moo am ñu ne ban ak ban mu ne sëriñ bi lay yóbbu ci yàlla ak sëriñ bi lay yóbbu ci leneen lu dul yàlla mu ne sëriñ bi lay yóbbu ci yàlla bu la yóbboo ci yàlla mu ne laa yaraa illaa Allah mu ne dootoo gisati dara lu dul yàlla mu ne sëriñ bi nga xam ne dalaa yemale ci boppam mu ne kookee gisam du soppeeku mukk lam daan gis rek lay gis lam daan yëg lay yëg xolam di gën di bon ñu ne ko kon kan la ñu àndat mu ne li anna seexul murabbi ñu ne ko mu ne yu rabbi ruux wa yarda ilallah falaa budda min duxuli janna mu ne sang bi jara àndat mu ne day raxas lu bam set wecc mu jébbal yàlla mu ne falaa budda min duxuli mu ne neex naqat day dugg aljan kon kii li mu wote ña ko jiitoon moom lañu wote kon lii rek mooy dëgg waaye nag dafa fekkoon islam rap mu ñëwoon di yeesal islam noonu la Cheikh Moussa fekkee islam rap mu ñëwoon di ko yeesal moo tax mu ne defar boo gis day niru yàq mbaa rek du yees kon ñii fii lañ tegoon seen tànk moo tax yonent yàlla Muhammad lii la woote woon yaa ayyuhan naasu ta'aalaw ilaa kalimatin sawaa'un baynanaa wa baynakum maa ngi leen di woo ci benn baat bi nga xamante ni képp koo xam mucc mooy ban baat mooy kalimatu xaq di laa ilaha illallah ñu ne ko ndax la mu ne mooy tawhidul ilaahi moo tax mu bind wa afdalul huloomi bil ilaahi mu ne tawhidu rabbana ala tifaaxi wa baxduhu tafsiru lil quran sumal hadis wa qaala dayma nee na ngën ci xam-xam mooy tawhidul ilaahi waaye kanaa lii Sëriñ Tuubaa waxut ko Sëriñ Tuubaa lañ gëm ñu ne képp ku ko bëgg dem aljana ñun ñu bëgg Sëriñ Tuubaa suñ xol di gën di bon suñ xol di gën di soxal suñ xol di gën di añaan waaye kon bëgg gi fan lañ ko teg nit ki soo ko bëggee lam nekk danga cay nekk ki nga xamante ni mu ngi roy Balla Gaye day watu Balla Gaye di bàkku Balla Gaye di bëree kooku kat li muy roy kat mën na ko am waaye yow nga ne yaa ngi roy Sëriñ Tuubaa dundam gi yëpp mu jihaat ko ngir am yàlla Sëriñ Tuubaa xam yàlla di liggéey yàlla yow xamoo yàlla amoo yàlla fu ñu waxee Sëriñ Tuubaa jaar-jaar yu mu def rek nga daanu foog ne loolu mooy bëgg gi wala foog ne loolu mooy am gi ñàkk nga Sëriñ Tuubaa lu mu woote xam-xam bu leeral daf ne alxelmu laa bi kasrati riwaaya bal annahu nurul maa diraaya nee na xam-xam bi ma woote kenn du ko amee ci nettali kenn du ko amee ci tapale kenn du ko amee ci dégg naa ñu ne ko ndax lan mu ne ndax leer gu ànd ak yëg la leer gu ànd ak yëg képp ku ko yëgul mënu la ko yëgal leer gu ànd ak yëg képp ku fa naanu mënu la ko naandal waaye leer gu ànd ak yëg anamu lay dund ku nekk képp ku dundul mënoo ko dundal moo tax ma ne téere bi du boobu leerug téere bi bëriwul saayiratan la baatin la lay tegtal téere bi lépp lu mu la jàngal bëgg a gaawal sa yoon la mu ngi mel ni nga war a dem njeejaan mu ne arrêt ba de am na moto boo jëlee moto bi di nga gaaw a yegg njeejaan waaye yemal ci téere ba xam di nga dem njeejaanam déet noonu la njàng mi mel alquran bi lu dee la lu dee mënta dundal alquran bi dalaa joxoñ lim la joxoñ démb suba moom la lay joxoñaat lim la joxoñ barki démb suba moom la lay joxoñaat waaye kon ana alquran bi mu lay joxoñ
te bam ne ma alquran daf ne la alquranul karim fi kitaay maknuun ñu ngi ko kase la wax ca dënn ya laa yu maa soo ñu ne doo ko laal mu ko ilaa mu taaroon lu da ngaa laab waaye xam-xam bi nga xamante ne ñu ngi ko kase si dënn ñu ne doo ko laal mu ko lu da ngaa laab bokk te bi nga tiim si téere bi salikal kitaab ak hësal kitaab bokk nañ bii téere ak boobalee téere ban la waaye téere boobee nag lañ la wax nga dem ca waaye ana téere boobu lan moo la cay yóbbu ndax dañuy julli rek yegg ci téere boobu wala ndax dañuy woor rek yegg ci téere boobu ñu ngi woor di gën a soxor ñu ngi jul di gën a soxor na ñi ñu ngi woor di gën a soxor moo tax ngay dégg ñu ne xam weeru koor xam fa ñu xam koor xam fa ñu nangoo koor ko gën góor yàlla bi day nekk ci koor weeru fekk ko fi muy woor weer bi dee gaay yi bàyyi woor te moom mu ngi ci koor kookee mooy woor gi yàlla nangu moo tax la nekk ca dënn ya doo ko laal mu ko lu da ngaa laab waaye ban laab la tey boo war a julli sax ñu ne la jàppal soo jàpp doo laab ba mën a taxawal julli waaye nit ki lan lay jàpp ci kanam yàlla ruwa mën a leer ba bu demee texe moo tax nit ki nuurul diraaye si lay jàpp leer go la Sëriñ Tuubaa di wax naan leer gu ànd ak yëg la mooy raxas sa xol bam set wecc tàbbal ci yàlla nga mën ko dund kon kii fii la ñu yóbbu woon moo tax bu kenn nekk yaa fuus nañ xam ne xam-xam bi ñoo ko war a doxal damay faral di wax ne Sëriñ Tuubaa ba muy wax Cheikh Moussa yegseegul jamono wala maanaam wooteegul lii mu woote te xamoon na ne ay ndawam lañ te moo koy defar te ëllëg mooy mujjee jamono boo demee soo xal bu kaaw mu ngi naan ulaa'ikal qawmu laa yasqaa jaalisuhum iz yaksibuuna al-muriidu saadaatuhum mu ne yooyu lee gaay di ñëw mu ne ñoom ne dañuy fàggul taalibe bi ak texe ñu ne ko ndax lan mu ne ñoom kat képp kiy toogaale ak ñoom dañ lay dindi si ak texeadi ndax ñoom dañuy fàggul murid bi texe waaye yow sëñ bi lan la fàggul sëriñ bi yaa ngi ko topp ay at saa su nekk mu ngi lay taf ne dina baax te yow yëgoo ci yokkute yëgoo ci dara kon lan la sëriñ bi def ci yow te Sëriñ Tuubaa daf ne képp koo xam ne yaa ngi lekk wërsëgu waa yàlla wi te xamaloo leen yàlla yóbboo leen ci yàlla mu ne falam tub te tuuboo ko mu ne fa dàqalu niraan di nga dem safara waaye kii wanewut yàlla ku wanewut yàlla dina bind lii ku xamlewut yàlla dina bind lii Cheikh Moussa wax ñu ne li muy wax nii kat gan la fi li muy wax nii kenn mësu ko wax dañoo déggu Sëriñ Tuubaa bu doon jàngale rek Cheikh Rafal du ñëw ko Sëriñ Tuubaa ba muy ñëwat fekk na mu pare si njàngam saayir mi matal na ko te li muy war amagut ko te teewut bu deewoon foofu dem safara Mamour Anta Sali bu doon jàng kese la billahi walaay tallaay Sëriñ Tuubaa mooy sukk si roonam waaye moom du sukk si roon Sëriñ Tuubaa waaye lan la lay leer gi ànd ak yëg loolee lañ amutoon te képp koo xam ne yaa ngi jaamu yàlla te amoo loo rek sa amagoo jaamu yàlla moo tax Mamour Anta Sali sukk si roon Sëriñ Tuubaa jébbalu joxe boppam Cheikh Rafal ba mu ñëwee fulla jooju mu amoon yegg ci yàlla moo ma tax a jóg keroog rek benn góoru yàlla ngay wax nit ki mën nga xam yàlla te sax mën nga ñàkk a jëriñ waaye yegg boo ko defee rek am moo tax Cheikh Rafal bu mu ñëwee daf ne yegg ci yàlla moo ma tax a jóg ku yegg ci yàlla man fa yeggale jaam bu fi nekk rek waxuma dem war a jiko foofu lañ saafante ba jubóo mu yeggale ko fa mu koy yeggale kon sang loolu lañ koy toppee mu def ko ci yow moo tax tey lii ni la Cheikh Moussa def ci ñun ñu koy waxtaanee moo tax nañ ci góorgóorlu xam ne lii rek mooy mbir mi boo demee ci Baqara mu ngi naan inna lasina amanu wa lasina ajaru wa jihaadu fi sabilillah ulaayika yarjuuna rahmatullah wala xafuurun rahim mu ne inna lasina gaañ nga xam ne amanu gëm nañ man yàlla mu ne wala sina mooy gaañ nga xam ne ajaru gàddaay nañ ñen ñoo gàddaay wa jihaadu fi sabilillah mu ne ñi gàddaay di jihaad sama tool man yàlla xam ne yàlla rek la ñuy liggéeyal mu ne ulaayika gaayoo mu ne yarjuuna ñoo dellu si man rahmatullah moo tax ñoom laa gërëm ñoo am sama ngërëm man yàlla waaye ñoo ñan la yow ngay discuter Baye Fall si toolu yàlla bi la nekk moom moo ciy liggéey ba am ngërëmal borom bi ku dul Baye Fall doo am ngërëmal yàlla billahi walaay tallaay waaye dañ xamul lan mooy Baye Fall da ngay dégg suñu koñkat wala da ngay dégg ay nit ñu ne ñoom ne nangu nañ murit waaye nanguñ Baye Fall ma ne ko yoon xamu leen xam nga kooku lan la waroon a wax dafa waroon a wax ne man de xaw ma murit xaw ma Baye Fall waaye képp ku bañ murit doo doon Baye Fall képp ku nangul murit nangul nga Baye Fall ma ne ko Baye Fall mooy ku yegg murit mooy ku bëgg a naan te naanagut mu ngi mel ni tey jii Baye Fall mooy ku naan ba mandi murit mooy ku mar te naanagut ki namm bokkut ak ki am murit daa namm de murit dafa namm mu ngi mel ni tey ñu war a dem pasi nga ne man ne namm naa pasi bokkut ak ku yegg pasi
boo namul pasi doo dem pasi waaye namu bi ngay namu pasi moo lay yóbbu pasi moo tax nekk murid yomb na waaye nekk Baay Faal moo jafe te murid ngay doon soo nekk Baay Faal da ngay bëgg a nekk da ngay bëgg yàlla bëgg a xam yàlla boo lee ki la xamal yàlla mu xamal la yàlla nga yegg ci pee Baay Faal da ngay bàyyi lépp faale yàlla dootoo gis lenn lu dul yàlla moo tax ngay dégg Sëriñ Tuubaa mu ne bu ma la yóbbu fu ma la war a yóbbu mu ne laa yaraa illaa Allah dootoo gisati lenn lu dul yàlla Cheikh Moussa fii la ñu yóbbu waaye nag xam ak xàmme soo ko defee rek ràññe waaye ñu bëri kenn ku nekk yaa ngi waxee fa la neex waaye lay xam-xam bi dafa am fuñ ko dëxëñ moo tax nañ xàmme damay faral di wax ne nit ki buñ ne la man xarafa nafsoo faqad xarafa rabboo képp ko xam sa bopp rek xam sa borom yow nga ne man de xam naa nu ma tudd Baye Alsaan laa tudd xam naa sama loxo sama tànk kon kay man xam naa sama bopp kon xam naa sama borom déedéet loolu xam sa jëmmi bopp la te buñ ko doon wax sax astuut la waaye sax xamoo sax sa jëmmi bopp ba léegi kon nit ki na lijjanti boppam lay boppam du jëmmam lay boppam du tànkam lay boppam du yooyu noonu dara waaye na lijjanti kan mooy boppam yàlla daf ne waxtasimoo bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu nañ jàpp mooy ci buumu yàlla gi te buñ tàqalikoo sama buum gi man yàlla te buñ tàqalikoo waaye bu ngo naka lañ ciy jàppee nit ki bu xamul boppam bu mu yàlla ko réer na ko du si mos a jàpp billahi walaay tàllaay moo tax ngay dégg si addis ñu naan la ahibali naasi maa tuhibbu li nafsika bëggal nit ñi bëggal ko sa bopp kenn ki la war a doon waaye boo ko yëgul anamu mu ne nit ki bu toogoon ci boppam jëmmi boppam rek da koy tegtal boppam Baye Alsaan bu taxawee cër yi yëpp ñu cërale ko mu naan nopp naan bët naan bakkan naan gémmañ naan tànk naan loxo waaye yooyu yëpp Baye Alsaan yor ko tey tànkam bii buy métti dootul wax du tala wax lu tax te pourtant gémmañ métti tànkay métti lan moo si yoonam moom ba mu tere koo wax Baye Alsaan gémmañam di métti noppam tey bu noo rëng-rëng sax mu ngi fatt noppam bëggut a dégg te noppam méttiwut gémmañam ay métti Baye Alsaan bëtam di métti mënatut a doxeetut te tànk méttiwut te moom war na mën a doxi lan moo ko teree doxi bët bii métti waaye kon am na lu mu lay joxoñ di jooyee yëpp benn bu nekk bu sa morom di métti sa morom yëg ko loxo di métti ngay jooy te bët méttiwut lu mu si jooyee kenn ka la moo tax nañ xamee branchement bi saayir boo lu saayir lu nekk baatinu na moo tax nit ki boppam bu toogee ci jëmmi boppam rek xam boppam moo tax branchement bi la foofu la ñuy Cheikh Moussa yóbbu moo tax ma ne courant bi kan mooy dawal frigo bi mooy dawal télé bi mooy dawal kii bi lu nekk robinet bi yooyu noonu yëpp courant bi mën nañu wax ne courant bi mu ngi koy dawal waaye tey bu courant coupé woon yëpp ay coupé ngir lan moo ñoo bokk lu leen di dawal kon nañ njëkk kenn ak yàlla gi di siyaar bu wér di leen bëggee nga xam ne man kontaan naa billahi walaay tallaay di ñaan yàlla yokk ñu ci yàlla yokk ñu si luñ nekk ñu gën a yokk ci yàlla gën a bëgg yàlla jeex tàkk ci yàlla yàlla buñ ko amee rek am nañ lépp ndaw ñi tumuranke nañ jamono ngir lan ñàkk ku leen defar billahi walaay tallaay kon nañ liggéey ñu xam ne góor yàlla yi mission am du fii sax mission am feneen la waaye fii dafa am ñu nga war a jëriñ kon nañ góorgóorlu bu baax di siyaar ñëpp di bëggee ñëpp